جينا او با دولين اند مني دي نكا جينا ري خيخ خيخ بي باسكو كوني خامغا دي نغور كان مونو الخيخ اك مو جيرجف تانيوم ديم نانيو با جاب ني يين نيكولين تي يون واو جيرجف تي سا لاج بي في ماي tambale moy bu fekke da nga bok ci ni nguur ken man te xex ak ñom kon dañu nek ci dictature nguur la lay wax de wa nguur la wax ñoo ko len rek ki wak ñom wa dama ne nguur la wax quel que soit le statut bu ñun sénégalais yi lam day jappé ni bu waccé yoon ci limu warta def waru ñoo mëna xex ak mom kon ñi ngi dund impérialisme ak dictature lool la gëm kon jaratul loi parce que comme don nak ak lo meuna tak yon bayiw la yon du tiagam ni ndax ki am immunité parlementaire beugé japp dañuy dindi immunité bi boudé président boudé fait haute trahison wala yu mel nonou wala crime de guerre wala crime contre l'humanité lolou day deñ ñu tek ci mom loxo gis nañ ko fi wëral afrique ak fudul afrique kon état kèn du xex ak mom wax ju yaqula ndax ñun dañuy xex ak état tawal nañ suñuy avocat dé tay ji duggal nañu suñuy plainte pour ñu sursoir sen toj yi nek ko ci bavu ngir juroom benn kër ya fa nek ndax ñom ci sen wax juroom ñett lañu wax ni ñofa nek kon déssé nañu xam li xew fofu 6 maisons mo fa nek ak sen famille.